d'accord ci décision bi parce que ñun ak sunu client depuis le début ñu ngi wax ni mbir mi amul lenn lu ci pénal amul benn infraction bu ñu gis ni def na ko ab bor la ñaari nit seq ñaar ñooñu dem ba sa biir ni seen relation mu ngi dagg ñu jéem a laaj seen bor wax leneen loo xam te ne ni Pape Ndiaye nee na du dëgg ba ñëw tamit devant les juges jàkkaarloo juges yi Pape Ndiaye jaaraat na fi mu jaaroon te gis ngeen ni musta varié ci ay déclaration am li mu waxoon démb moom la wax barki démb moom la wax tey ne lu yoonam takku ci lépp xaalis la séq ak ñoom maintenant ci wàllu liggéeyam nag ay nit sollicité nañ ko pour mu jox leen dimbal te loolu def na ko ci wàllu chronique ak intervention yi ñu def à travers les plateaux notamment Blanche loolu moo tax ñun bañ déggee décision bi ñu ni décision tribunal la naam dañu ko respecté parce que ay institution judiciaire moo ko joxe mais d'accorduñ ci te d'accord gi dinañ ko jëmmal dinañ def appel am nañ fanweeri fan pour def appel incha allah bu ñu amee entretien ak sunu client ba pare dinañ xool sur la possibilité d'interjeter appel contre la décision pour yëkkatiwaat mbir mi yóbbuwaat ko devant la cour d'appel ñu attewaat ko maanaam remettre le compteur à zéro ñu attewaat ko pour setal ko cette fois ay loxo la wax ñu ngi si ginnaaw te boo xoolee yenn comportement yi am ci biir yenn agissement yi am ci biir dossier bi loolu tamit am na ay yéexi-yaaxa yu indi suñu xel parce que ñun mën nañoo comprendre dossier boo xam ne bor am na suñu diggante ñii seen bor moo leen tax a jóg ñu indi xaalis bi depuis police di leen ko remboursé am ñu ne am na ay kilifa yu bañ ne luñ def médiation bi bañ dossier bi ñëwee fii tribunal tamit indi nañ xaalis bi moom mat sëg 1,5 million pour ñaar ñi nga xam ñoo ko séq ñoom bañ d'accord ñu dem ba sa biir ñu ni non d'accorduñ léegi rejeté nañ médiation pénale bi te xam nañ rejet médiation pénale xam nañ ñi koy def bañ ko rejeté tamit ñu delloo lépp ci yàlla ne wax leen kon nañ taxaw devant le juge dans la juridiction de jugement parce que moom bañ koy def bor bi comme ñoom demandé nañ ko alors que Pape Ndiaye musta bañ ne bor la boo xam ne dañ ko lebal da koy fay ay mbokkam dajale nañ pour fay ko maintenant li tax ñuy fay bi ñu koy bañ loolu tamit moo indi ay jiixi jaaxa si xelu nit ñi mais li si am solo ba am si solo rek mooy li tax appel am c'est parce que ñi ko njëkk a atte mën nañoo juum te ñun loolu lañ jàpp moo tax appel am te moo tax bu ñu demee devant la cour d'appel juge d'appel yi incha allah dinañ leen wan ne njuum te am na ci atte bi ñun ñu invité leen nag ñu fekk si ñu si li nga xam ne moom lañ wax ne moom la Pape Ndiaye défendre boppam muy dafa set wecc yëral waay yëral xam nañu jotali yëral